محمد من الإله بالرسول يطلب yii ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërëjëf mbokk yi ànd ak Khelcom matin TV ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi fii ci jumaa yi Cheikh Mouhamadou Fadal jumaada ci daaru alimul xabir bu ko defee rek ñu ànd ak yéen dugg ci biir jumaa ji ànd yéen ci waxtaan wi xam ne mooy waxtaanu koor incha allah bi ànd ci kan Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci micro Khelcom matin. sëñ Mourtada naka noonu gis nga li mu tabax ci ay jàngukaay mu wër Sénégal ba dem bitim réew ba fi mu ne nii dañuy natt ñi nekk ci daaraam yi bu ñu matut téeméeri junniy ndongo itam jege na ko nga xam ne bu état wu Sénégal jàllee moo fi ëpp ay élèves nga demaat ci kaneen ak kaneen ak kaneen ba ngay egsi ci biir njaboot gi léegi nii suñ ji li ñoom ni daara yii ñu yor école yii ñu yor lépp Serigne Touba mu jeexitali Serigne Touba jooju mooy royaat ba egsi ak yitte jooju nga xam ne moom la joxoon li nga xamante ne ni mooy xam-xam jëmale woon ca murid yépp na ca ñépp jëm dénk naa leen ngeen dem jàng ji xam-xam la waxoon yéen ñépp jug leen ngeen uti xam-xam rawatina ndaw ñi daf leen waxoon yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal yéen waxambaane yi mooy yéen ndaw ñi bu ngeen waxambaane yi sax la waaye la ko jiitu ndaw ñi danaa ñëw ci ndaw ñi bu ngeen ragalee gàcca na ngeen jiital xam bala ngeen def waaw am na feneen fu mu wax ne nee na xam isil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal nit ki buy jëf te li muy jëf tegu ko ci xam-xam ay njuumte ak i rëq-rëq daf cay bari te doomu aadama nag yàlla daf ko jox xel war naa moytandiku ba buy def la muy def di bari ay rëq-rëq ak ay njuumte boo demee ci ndaw ñi noonu la leen waxoon ca tasawudu sixaar yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda yéen ndaw ñi seen yitte bu mu nekk lu dul ak jub bu leen dem di nekk ci yeneen bàyyi fii ak jub na leen ak jub njëkk a yitteel mel na dañ ko laaj ne ko waaw yi ak njub moom bu ñu yitteelee nu ñu koy defee mu ne wa bil ulum istaxilu na ngeen yitte woo xam-xam dong wa bil ulum Sëñ Tuubaa arab li ko ci yàlla may moom rek la ko ci yàlla may gis nga waxut wastaxiloo bil ulumi wa bil ulum istaxiloo la wax na ngeen def xam-xam yi kase muy seen yitte ndax jamono boobu ngeen toll xam-xam doo nga war a doon seen yitte ndaw jàng la war a def ay liggéey ak yooyu yëpp du mbiram na jàng rek bu jàngee ba noppi lépp lu mu bëgg dana ko am na mu ko waxee ca kun kaatiman laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqal la si yata'allam bul soxla woo wërsëg ndax buuru mbindeef yi moo gàddul wërsëg kiy sàkku xam-xam kon ndaw moom na soxla woo jàng alquran na soxla woo jàng mel na nag bañ ko nee jàng bu ñuy jàng léegi yan la ñu war a njëkk a jàng mu ne la demal nga jàng alquran ba mokkal ko boo ko mënee mokkal fastaxiloo bil hifz wa tilaawa da ngeen moytandiku lépp luy yàq xam-xam mooy majaalis saxaawa noonu la ko continuer ba mu jeex kon nga gis soxla si nga xamante ne ni daraja ji nga xam ne solo si nga xamante ne Serigne Touba jox na ko xam-xam boo koy topp ay dénkaaneem ba mu jeex moom lay dénkaane képp ku muy dénk mën laa dénk ba àggal te xam-xam ñëwu ci boo demee ci dénkaan ba mu dénkoon Muxtaaru Daymaani nga xam ne ci naari gànnaar yi la bokkoon ñi nga xam ne taalibe Serigne Touba la ñu woon waajuram moo doonoon taalibe Serigne Touba ñëw jébbal ko Serigne Touba moo yeneeni rakkam yaakaar naa njariñ gi lañ tarbiyee woo am nañu jàpp ne wax jooju moom la waaye nag am na ñuy wax ñeneen maxtaar ndax maxtaar yi dañoo bëri woon naari gànnaar yi ñi ci doon maxtaar dafa bëri te mu bëri ci ñoo xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ doon waaye ndenkaane boobu mu naan alayka yaa muxtaaru bi ijtihaadi fi kulli saatin ara rasaadi gis nga wa laazimi sabra wa rum taalluma wala tukathir laiban fatandama yow muxtaar maa ngi lay dénk na nga góorgóorlu waxtu jot ci jub na nga taxaw muñ te nga sàkku xam-xam gis nga boo waxee tuuti rek xam-xam ñëw te nga moytandiku di fa mu bari ndax fa mu bari day indi réccu gis nga faw nga nangoo jàng te jàng nag dafa am lu mu laaj itam loolu lépp booleel na ko ci ne ko wala sa tahtawi axil mazaya maa lam tudim sabran ala rasaya mënoo am ngëneel mënoo am lu baax te saxoo ci muñ yu baaxu di safaan yi ndax surtout kuy jàng kiy jàng bu sàmmoo su borom daf koy defal ak leer defal ko barke
xam la muy jàng mu gaaw a ñëw ci moom amal ko njariñ waaye bu sàmmwut wala yaasu billahi taala loolu moo taxoon sax Sëñ Tuubaa ci biir ni muy jàngalee mu amoon aw anamu yarinan xañ na danañ ci egsi insha Allah te ci kanam tuuti kon solo si Sëriñ Tuubaa jox xam-xam moom ak yar doomu aadama moom buñ ko bëgg a tënk dañ naan moom la jiital ci lépp moo doonoon liggéeyam amutoon leneen lu mu doon def lu dul loolu ñi mbilif ñépp tamit loolu la leen doon liggéeyloo daf daa wax na ngeen yar ndaw ñi na ngeen leen yar jàngal leen te jàngal leen liggéey bu ngeen demee ba nga xamante ni benn war na cee mën a ñàkk daal moom yar bi moom bu mu ñàkk bu fekkee mënoo koo liggéeyloo mënoo ko jàng na nga ko yar ndax yar mooy defar yar bi day mën a yóbbaale yële ndax yar bu ñu ne tarbiyee éducation bu ñu ko waxee xama ngi ci biir def mën a liggéey mi ngi ci biir moo tax nga daan gis ci mag ñi ñoo xam ne mënuñ laa waxal aaya alxuraan yi ak sunna di la ko tari waaye buñ jëfee nga xam wan la ne boroomi xam-xam dëgg ñi ngi nii ndax loola nekkuñu woon di leen ko wax par benn baat ak ñaar waaye dañuy ñëw ci sëñ bi fekk jàng weesu ci ñoom sëñ bi jaar ak ñoom foo xam ne la xulaasa ba maanaam boo jàngee ba jeex boo ko doon tënk mu jël ko tënkal leen ko ci lu gàtt jox leen ñu yóbbaale foo tasee ñoom jëfi borom xam-xam la ñuy yor kon nag solo soosu nga xam ne Sëñ Tuubaa jox na ko yar ak jàngale moo tax moom ci boppam bi mu ñëwee en tant que jàngalekat nekk ku wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci war a jàngalaat nit ñi diine jàngalaat leen nan la ñu nekkee ci àdduna dafa teg benn manhaj réew moo dem bu amee ministère d'éducation nationale ba noppi ministère ba day teg ab manhaj maanaam programme boo xam ne ci la ñuy jàngale loolu Sëriñ Tuubaa da cee am boo xam ne mooy ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon mënoo koo gis fa nen mënoo koo fekk fenn ndax daf lay tegal lan laa bëgg ci nit ki bu ma ko bëggee ci moom lan moo ko man lan laa koy jàngal ngir loolu nekk ci moom su ma ko koy jàngal yan jumtukaay laay jëfandikoo su ma noppee nan laa koy nattee ba xam ne mi ngi ci moom yooyu yëpp dafa nekk ci sëñ moo tax nga daan gis muy tarbiya nit bu ci noppee rek da koy leer na lim ci bëggoon am na ci moo tax mu daan seexal bu la deferee ba noppi teg la yow lam doon liggéey na la yow itam demal nga di ko liggéey moo tax boo ñëwee ci manhaj bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daan jàngale te lépp dugg ci solo si nga xam ne moom la jox yar ak jàngale ba ca jiitu mooy day wax moom li mu bëgg lan la bëgg ci nit ki ñëw ci moom di ab jullit bëgg ku ko defar li mu bëgg ci moom rek mooy defar ab jullit koo xam ne mu'min la ku gëm yàlla la muslim la ab jullit lay doon muhsin la ku rafetal lay doon koo xam ne day jafandu lool ci buum gu dëgër gi du ko bàyyi moo ko buum gu dëgër gi mooy lan alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne day dégg diineem lu mu néew li mu mënta ñàkk xam ci diineem moom da koy xam day nekk koo xam ne borom pas-pas bu wér la Sëñ Abdou Khadre ngi doon wax ci xutba bi léegi koor occasion la pour ñu defaraat suñuy pas-pas ba mu leer nañu ne ni yàlla bëgg ñu gëmee ko ni gëmee nañ ko ni xam ne moom rek mooy yàlla mooy def mooy dindi kenn defut kenn dindiwu moo ñuy jariñ moom dong moo ñu mën a lor ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ba tàyyi waaye nga nekk koo xam ne da ngay set wicc ci lépp loo xam ne jege na ak wedd yàlla wala ak naafiq wala ak bokkaale yàlla wala njistal wala yu mën a doon ci yi nga xamante ni day yàq pas-pasu doomu aadama Sëriñ Tuubaa loolu lay njëkk ciblé ci ki muy yar defar ko ba nga xam ne day nekk ko xam ne abdun lillahi noonu mu tuddee boppam loolu lay bëgg a produire de loolu lay bëgg ku ñëw ci moom bu la yaree ba noppi nga mel ne moom nekk koo xam ne jaamub yàlla dong ngay doon doo doon jaamu kenn yàlla rek ngay nangu boo gisee mu mën a jàmmarloog tubaab yi dafa fekk bi ko tubaab yi jàmmarloog moom dafa fekk mu nekk abdullahi ba noppi jaamub yàlla la moom yëgut lu adduna bi riir bu tubaab yi tëbaka dal moo xale bu ndaw bi nàmp di raam ay jooyam ñoo yam fi moom ndax xam gu mu xam yàlla ak tawhiidam ju wér looloo ko may yooyu mu daan def yépp ñi tubaab yi yaakaar daf leen di provoquer daf leen di ñaawal bu ñëwee bureau Ndar julli fa dafa fekk ne da daan def fu mu dem waxtu julli fekk ko fa te muy barab bu ñu mën a julli te moom mi ngi fay door a egsi dafay jaamu yàlla ndax moom mooy Abdullahi jaamu yàlla la dafay jaamu yàlla waaye jublu ci woon loolu nag la ko def ci moom mooy pas-pas bu wér loolu nag ku muy tarbiya loolu lay bëgg a def ci yow pas-pas bu wér boo xam ne bu sell lay doon waaye doo ci yem da ngay nekk koo xam ne boroom jikko yu baax ngay doon koo xam ne jikko yu baax a baax koo xam ne muxlis la lépp looy def yàlla moo tax nga di ko def koo xam ne adduna ak li ci biiram amoo ci soxla ngërëmal yàlla rek mooy sa soxla am murid dëgg ab julli dëgg mooy ki nga xamante ne ni ngërëmal yàlla rek moo ko tax a jóg
ndax ni ko Sëñ Tuubaa xam le murid mooy kan isan murid la yuridu abada xayra rida rahman ay qasada murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne bëggu dara fu mu mën di ne ngërëmal yàlla rek. kon Sëñ Tuubaa ki muy yar tamit bu noppee ci moom day doo koo xam ne zahidun fi xayri ridallah koo xam ne amul soxla ci lu dul ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala nekk koo xam ne day laabire yàlla akub yonente mooy kan mooy koo xam ne lim seq ak suñu borom daf koy def fu ko suñu borom taxawloo mu taxaw fa waaye day laabire moroomi mbindeefam yi mooy lépp lu mu leen xamal ci njariñ wala mu mënal leen ko bu dee lu ñu war a wax dana ko wax bu dee lu ñu war a def dana ko def waaye nekk koo xam ne day liggéey ba man boppam waaye du ca yam day nekk ko tabe Sëñ Tuubaa ñi mu yaroon noonu lañ meloon day nekk koo xam ne day liggéey ba man boppam te lam am mu di ko bokk ak ay moroomi jaamam ci tënk koo xam ne day amal njariñ boppam amal njariñ lislaam amal njariñ mbokki jullitam yi waaye amal njariñ sax lépp luy doomu aadama ci kaw suuf ndax Sëñ Tuubaa àggoon na dama jël la moom waaye ñi mu yaroon rek àggoon nañ foofu ñun ñëpp dégg nañ xisab tubaab yii ko jàpp ñaata yoon lañ am soxla ñëw jàmbat ko ca Mauritanie soxla woon nañ fa mbaar mu ñuy taxawal seen fas yi ndax Mauritanie dafa tàng te bëriwut ay garab ñu bëgg mbaar mu ñu taxawal seen fas yi ndax naaj lay taxaw bañ ci sonnee fu ne ñu ut fa ndax Mauritanie bëriwut ay garab ba ngay mën a dagg di defar mbaar bañ ca sonnee dafa am ku ne leen te ngeen ko wax sëñ bi bu ngeen ko waxee de mu defal leen ñu mujj dem wax ko wax nañ ne mbaar mooma Cheikh Moustapha la ko sant ak sëñ Fallu ak sëñ Omar Mbàkke Giroon ñu mu la yónni ñu dem dugg ci àll bi uti lu mën a defaru mbaar ñëw defaral ko tubaab bi ñu ci taxawal seen fas xam nga ko kan waxaala wuñ muy jariñ mbooloo mi jullitam ak mbokki boppam kon taxaw ñu wax moom la ko Cheikh Sidi Ba waxoon amut ayib benn ayib la am mooy jaamu boromam ak jariñ mbindeef yi gis nga ki muy yarit day bëgg nga mel noonu boo xamee yàlla wéetal ko kennal ko nangu koo jaam ami teggin nekk ku yéene ñëpp jàmm tam da ngay jéem a nag man sa bopp moo tax Sëñ Tuubaa santaane woon liggéey boo gisee murid yi ñu xam leen ci liggéey murid yu njëkk ya ba léegi ba ci at yu mujj yi nii donte léegi mi ngi wàññeeku war nañ ci gën a jëmewaat yitte yi léegi gën leen a yaraan ndaw ñi ci nangoo liggéey donte la sax nag am na ci ba léegi wax dëgg yàlla lu mën a dalal xel loo xam ne ñu nangoo liggéey lañ loolu li ko def boo gisee mintaxa bi amul dara bawal ba noppi bokk ci mintax yi gën a riche ci Sénégal nangoo liggéey donc moo ko def nangoo liggéey rek moom moo ko def moo tax nag Sëñ Tuubaa boo ñëwee kon ba mu la tegalee li mu bëgg nga doon ko ba tey daf laa wax ne leen dem leen ngeen jàngu ji xam-xam bu ngeen jàngee xam-xam bu ngeen di uti xam-xam na ngeen jiital ñeenti yi mooy na nga fas yéene génn ci ak réer boo noppee nga jariñ xam-xam booba nga jariñ ci jaami suñu borom yi ba ko ñetteel nañ ci jublu xam-xam bi ngay sàkk dundal xam-xam ndax xam-xam bu ñu ko dul jàng di ko jàngale bu yàggee day réer ñoom Sëñ Abdou Xaadir ñii bu ñu fi nekk doon di jàngale alxuraan karim léegi tey kenn dootu fi mokkalati alxuraan bu ñu doon toon jàngale xam-xami diine yi léegi tey kenn dootu ko xam te nit ñi dañ koo soxla mënuñu koo ñàkk nit ñëpp ko soxla doomu aadama ni ko yàlla bindee ruux la ak jasad bii rek dafa soxla loo xam ne xam-xam doo nga ko mën a lijjanti yaramam ndax bu feebaree lu koy faj rek xam-xam a koy def waaye ruuxam gi nga xam ne dafa ànd ak moom xam diine yi moo tax dafa ñaax waa këram ne leen dem leen ngeen sàkku ji mbooleem xam-xam yi waaye ba mu noppee nag mu wax leen na xam-xam yoo ko ci ëppal solo ya nga xam ne ñoom la jox priorité ñoom la bëgg ñu jiital ko Sëñ Murtada danañ wax naan bi mu defaree jàngukaay yi te ñépp di ci xalaat dañoo war a jàng yi jëm ci mbiru àdduna yi mu ne yooyu bañuñu ñu jàng ko waaye dañoo bëgg ñu jiital ci ñoom njàngum diine bi ndax boo jàngee njàngum àdduna kase te jàngoo diine daanaka du la amal njariñ mooy tubaab yi am nañ xam-xam waaye seen xam-xam bi gis nga li muy indiwaat ci ay lor gis nga lu ci bëri dañ koy jëmale ci wàllu armement maanaam ngànnaay yoo xam ne mën naa tukkil àdduna ak ci yeneen yoo xamante ne nii dem ba bëgg doomu aadama mën nay am doom sax te du am ay borom kër ak yëpp yu baaxul yooyu nga xam ne day yàqat àdduna bi ñu jëmale ko ci wàllu mbay mi xam-xam yooyu ñu dem jëmale ko ci foo daan bayee benn kilo ñu jëfandikoo ay moyens yoo xam ne boo ko jëmbatee mu jox la benn kilo bi yoon boo ko defee ñaari kilo la wala ñett mooy yi ñu gis léegi ci lujum yi ñuy lekk lujum benn basante boo xamante ni na muy toll kenn xamul nu mu doon waaye boo ko lekkee bokkut ak basante bu normal bi nga xam ne naturel la ko def mooy ñoom seen xam-xam yi dafa àndut ak diine da ko cuubut moo tax nag sëñ bi day bëgg nañ njëkk a jàng diine buñ noppee buñ jàngee mbirum àdduna buñ demee ba gis ci looy lor nit danañ ko mën a moytandiku moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ba mu lay tegal lan ngay jàng
mu ne la haasa wa xayrul ilmi yaa zawil xuqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bu lay tax a jege yàlla mel na dañ ko ne bu mel nan mu ne la kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi mooy lu mel ne xam-xamu gëm yàlla pas-pas ak xam-xam bi lay jàngal ni ñu jaamoo yàlla xam-xamu fiq ak xam-xam bii tax boo amee pas-pas di jaamu yàlla nga koy def na ko yàlla bëggee te mooy xam-xamu tasawuf mooy ihsaan rek ndax lislaam ñett yooyu ñoo ko tënk iman lislaam ak lihsaan mu ne yooyu nga war a jiital ndax bu jiitoo beneen xam-xam bu ñëwaat bu dana la amal njariñ moo tax dafa mel ne dañ ko ne ndax foofu la ñuy yem mu ne déedéet wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi ak bépp xam-xam boo xam ne am na njariñ bépp xam-xam bu am njariñ la mu jox la ca mel ne xam-xam yi luxa yi nga xam ne day tax nga mën a tiim alquran xam la ci suñu borom wax tiim hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam la ci wax waaye yeneen xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mel ne xam-xam yii nga xam ne tey jii moom la ñuy jottalee muy ay communication xarala yu bees yi ba ci xam-xam yii yépp am ci àdduna rek nañu nu ñuy defaree avion nu ñuy defaree oto nu ñuy defaree nu mu tuddati fariñ yooyu yépp ay xam-xam la mu ne bépp xam-xam bu am njariñ rek def leen ko te Sëñ Tuubaa lii daf koo jëmmal ci ak dundam ndax wax nañ ne njaareem daanaka daawuñ génn kër gu mag di uti dara lépp luñ soxla dañ koy liggéey ci biir kër ay atelier moo fa nekkoon mu defar ci mag ñi buñ soxlaa menuisier mu am ay menuisier ci mag ñi buñ soxlaa ay menuisier métallique mu am ci seen biir mbay mi nag moom waxaale wuñ ko dañoo bayoon bay dundal tubaab bi di may tubaab yi kon yooyu yëpp dañ cee war a delluwaat bu baax a baax a baax tax Sëriñ Tuubaa sax bind na lettre boo xam ne taalibe yépp la ko bind góor ak jigéen bind na ab lettre boo xam ne dafa xam ne innahu minni ila jamihil muridina wal muridaat lettre bii kat mi ngi jógee ci man jëm ci mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi ginnaaw bi ma leen nuyoo boo xamante ni daf leen di musal yéen ñëpp yéen taalibe yu góor yi yu jigéen yi te nuyoo boo xam ne day dugal yéen ñépp ci mucc ak jàmm àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi leen di digal maa ngi digal képp ko aju ci man te yàlla rek tax maa ngi leen di digal lan ngeen dem jàngi xaqaa'id yi pas-pas yi ni ñu gëmee yàlla ngeen dem jàngi ko dem leen jàngi tawxiid jàng attey laab nan la ñuy laabe nan la ñuy laabe ahkaamu taxaara dem leen ko ngeen jàng ko nan la ñuy julle nan la ñuy woore ila axiri muy natt asakaak aj màkkaak bu fekkee lu jëm ci wàllu sëy la nañ lañ koy defee ci lislaam lu jëm ci jënd ak jaay nuñ koy defee ci lislaam xeetu liggéey yi mbay ak yépp nuñ koy defee ci lislaam yépp dem leen ngeen jàng ko ci lépp loo xam ne war na ci mu kàllaf daal moo war koo xam rek digal naa képp ko aju ci man te yàlla tax moo xam góor nga moo xam jigéen nga noonu la ko waxe minal muridiina wal muridaat te dafa mel ne nag jigéen ñi booleetuñ ci seen bopp góor ñi sax léegi ñu ci bëri léegi nangootuñ cee sonn tuuti lañ ci def daal di bàyyi te lii mbindum Sëñ Tuubaa la leetar la ko bind taalibe yépp yemu ca mu daan ne wa inni takallaftu lakum wala kunna gis nga indiwaat góor ak jigéen warlul naa leen yéen ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi bi tawaali fa yakunu fiha jamihu zalika li wajhi llahi taala al karim wa aleykum salaam wa rahmatullah foofu la tëjee leetar warlul naa leen ci danaa leen ci taalifal ay téere yoo xam ne lii ma leen wax lépp dana ca nekk yéen ñu góor ñi ak yéen ñu jigéen ñi te yàlla rek a tax ma di ko def daal di tàggatoo kon lii képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa war nga koo dégg te boo ko déggee ba noppi nag saw lay dagg nag nekkatul nag léegi bu la neexee jàng bu la neexee bañ a jàng boo jàngee wàcc nga ni ko Sëñ Tuubaa daan waxee boo jàngul nag moom bu ëllëgee la mu waxoon ne bu ëllëgee yowmal xiyaam du ma fa taxaw di la yow kenn ndax loo yoon naa yii ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu ànd si julli gi boo ko neexalee rek ñaare gone moom ku koy neexal la bëgg da ngay gis mu ciy ñëw waaye yonte bi ne la bu àggee ci fukki at nag dee ko ci soññ ba àgg ci di ko ci bàccal ndànk-ndànk sax kon day war ci waajur wi mu yar ay doom lii ñuy defee nag ñun jàpp ne mën nañoo bàyyi njaboot gi duñ leen yar te dara duñu ci fekk loolu moom ak waru gu mat a mat la ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi xoroorun yaati yaakaar na ba ëllëgee da nga tàbbi àjjana
te toppoo yàlla jaarale ko ci sunu Yonent bi nee na waru dëgg mi ngi noonu te loolu ci la bokk. ndegam bala ñoo mën a jaamu yàlla dañoo yar njaboot gi bala ñoo mën a jaamu yàlla di ko jaar ci sunu Yonent bi dañ leen a yar yow yaroo leen kon kay yow moom bu bëggoon a jug jaamu yàlla sax du ko mën a tifal kon loolu bàkkaar bu mag a mag la boo xam ne waajur wu bàyyi sa njaboot yaroo leen na la leer na bu ëllëgatee yowmal xiyaam da nga ko la yokk suñu borom dañuy wax ne bëri waa ne nit moom lijjanti boppam ba nar a jam doomam téye ci mbubbam ne ko doo mën a demee noonu kat ndax man yow yaa ma waroon a jàngal te jàngaloo ma gis nga kon day doon farata doon warugar ci waajur yëpp ñu jàngal seeni doom ku ko ci defut mooy yàlla yeneen yi nga xam yëpp ñoo bokk ak mooy yàlla la goo xam ne dafa am lu cay topp te suñu borom da koy topp doomu aadama bi te yooyu moo gën a doy waar sax ndax mooy yàlla yi dox si diggante ak suñu borom boo ko jéngaloo yàlla mu jéggal la ko waaye ñàkk yar gi moom day tax ba nit ki li war a am ci moom da nga koy lor ci diineem lor ko ci àddunaam bari na tey ñu mënta lijjanti seen bopp ci àdduna seen waajur leen ko teg ndax yaruñu leen woon ok wallahu tabaraka wa taala def ko bu ko neexee bàyyi képp koo xam ne waajur nga wala nga nekk li ñuy wax wàlli yi mooy koo xam ne yow yaa méngoo yaa yore mbirum gone gi ñu war a yar nee na te defoo ko rek maanaam def nga loo xamante ne suñ borom daf koy tere te lu suñ borom di topp nit ki la ndax ni ñu ko waxee noonu ci addis bi ki war a yar mas'ul la ab responsable la koo xam ne dañ koy laaj bu ëllëgee léegi nag ci loolu ngay déggee rek ne kon ki war a yar mooy waajur kenn jiituwu ko ci ak waliyul amr koo xamante ni dañ laa féetale mbirum ki ñu war a yar kooku dafa war a yar naka noonu kilifa yëpp képp kuy kilifa ci nit rek war ngaa yar donte la nag ñi ngi ko gën a xamee ci ki nga xamante ne nii mooy waajuru xale bi ñuy yar nit ki ñuy yar wala koo xamante ne nii moom la féetale ab yaram maanaam yarkat yi nga xam ne ñoom dañoo féetewoo liggéeyal yàlla te ci yaral jullit yi seeni doom kooku mooy ki nga xam ne moo war a yar képp koo xam ne daal nit kii dañ ko war a yar te yow yaa féetewoo ay mburam yaay responsable am ab yaram yow moom la war boo ko mënee nga defal ko sa bopp boo ko mënul nga dem uti ku la ko defal allahu alam boobu daanaka mooy laaj bu njëkk ba rek ñoo xaw a bokk ndax dëgg la dana jàpp ne ma ngi ko yar waaye gis nga ñëwoon na ci waxtaan wi ñu wax ne yar ci lislaam moom bu koy wax day jiital ci yar bi yarub diine nit ki buñ ko yarub diine daanaka yar buñ ko mën a yaraat daanaka du am njariñ la du bari mooy li sëñ Abdou Khadir doon wax léegi ba tudd bayit woowu Sëriñ Tuubaa wax ci ne fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal asa wa taabi bëri xam-xam te àndut ak teggin da yóbbee nit ki lor ak coono rek te loola la koy waral mooy nit ki ñu jàngal ko te yaruñu ko yarub diine ndax yarub diine dong nag moo mën a yar nit lu coow li bari ba ci ñi nga xamante ne nii sax xaj na mën nañoo bokk ci lislaam waaye dëppoo nañ ci ne lii ñuy wax al axlaaq te mooy jikko moom dëgg diine moo koy def ci nit waaw jikko yu baax yëpp ñu ngi ko jàngee ci diine amul yenn jikko joo xamante ne ni ju baax la te diine jàngalewu ko ba noppi bu amee keneen ku ko xam itam na ko diine xamee ak na mu ko jàngalee moom kenn fekk ko ci kon daanaka laaj boobu laaj bu njëkk ba tontu na ko mi ngi mel ne yaru ko ki jël doomam yóbbu ko mu dem jàng ci école tubaab bi bàyyi fi alxuraan ji maa ngi doon wax ci waxtaan ne suñu Murtala daan wax naan ñu jàng àdduna mu jublu ci yi nga xam ne boo ko jàngee ba noppi da nga ci mën a am liggéey bu àdduna mu ne waaye dañoo bëgg njàngum diine mi jiitu ci ñoom Sëriñ Tuubaa ba muy santaane jàng dafa wax ne bu ngeen nee bay jàng nag fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa miria na ngeen jiital pas-pas ilmu tawhid ngeen di njëkk a jàng wa baadahal fiqhu bu ngeen noppee ngeen jàng xam-xamu fiq mooy bi leen di jàngal nan ngeen di jaamoo yàlla maxa tasawuf te mu ànd ak tasawuf waaw baax defuma tasawuf bi nga xam ne moom mooy tax lépp lu waroon a ñaaw ci pas-pas bi ak lu waroon a ñaaw ci jaamu yàlla gi mu dindi ko kon kiy jàngal doomam ki yar doomam te yaru ko ci diine ba noppi xanaa jël ko rek yóbbu ko ci école tubaab bi daanaka da koy sànq man école tubaab boobu man xam naa ko ndax jàngale naa ci ay at yow mi fay jàngale sax da ngay am lu la naqari yow mi fay jàngale ndax da ngay gis ne du école éducation dañ ko tuddee noonu rek
waaye du école bu yar manees naa tuddee ne école yàq la école taxrib maanaam kiñ fa dugal nga jàng fa yam ca kase ca loola xanaa say waajur góor léeg la nga gis nag ay benn yoo xam ne dañuy jàng tubaab waaye seeni waajur ñooy nekk ay niti diine wala ñu am tawféex yi di jaxasoo niti diine ñu yar leen ñu jeexul waaye bu loola rek ku ca yam te yàlla dimbalewu la moo boo génnee dootoo maanaam sa jullit boo moytuwut dana doy waar ndax wàllu pas-pas moom doo ko am kenn du la ko jàngal ba noppi yàqu ga fa nekk ci wàllu jikko dafa ëpp ba tax suñ Murtada da ko daan tuddee sax ñiy jàngale ak réer la daan wax ñooñu nga xam ne dañuy jàngale ak réer moom noonu la ko daan waxee xam nga daan suñu classe gi xam dañ fi bàyyi école yi dem di jàngale ci école yooyu waaw dañoo bëgg sax ñuy fay ñiy jàngale ak réer li ñuy fay ñun tam ñu koy mën a fay noonu la ko tuddee woon ku fa yóbbu sa doom moom te jaarale woo ko ci diine bu noppi ne la leer na yaa ngi koy sànk moom ndax ak yàqu moo fa gën a bëri ko ak defaru donte la nag am na xam-xam yu ñu fay jàng yu am njariñ waaye bu ko lii jiituwul rek du am njariñ allahu alam waaw kay jërëjëf aaya boobu moom kooku dimbale ne ma waroon naa bokk ci yiñ tudd bi ñuy wax solos yar ak xam-xam suñ boroom subhanahu wa taala di wax ci alquran ne ndax ñi nga xamante ne ni dañoo xam mën nañoo yam ak ñi xamut loolu ñi jàng balaax dañ naan istifham inkaar yi la tontu bi mooy déedéet mënuñoo yam mukk léegi nag mbokk mi moom di laaj ndax xam-xamu diine la jublu wala xam-xamu àdduna xam-xam bu am njariñ moo tax muy wax loolu tamit bokk na ci li Sëñ Tuubaa jàngale xam-xam bu am njariñ xam-xam bu am njariñ nag xam-xamu diine moo ci jiitu xam nga ca masaalik boo demee sëriñ bi dalay def na fa li ñuy wax tasniiful ulum tasniif ko maanaam asabal afdaliya xam-xam yi nan lañ gënantee mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq xam-xam yi yëpp bi ci gën te ñëpp dëppoo ci mooy xam-xamu tawxiid xam-xam yëpp bi ci gëm mooy xam-xam bi jàngal nit ki nu muy wéetale sunu borom subhanahu wa taala ndax lépp foofu lay delluwaat ci tawxiid ji lay dellu mu nga xam ne mooy fondement bi lépp moo tax ñu doon wax ci biir wax ji ne Sëriñ Tuubaa ku mas a ñëw ci moom lim lay njëkk a jàngal mooy xam sa diine te Sëriñ Abdou Khadre doon wax ci biir ndax xale yi bi ñu leen di jàngal ñu ngi leen di yar ndax ñi yare ci seen bopp mel nañ li ñu war a mel ci wéetal seen borom subhanahu wa taala ñu ci seen bopp tawxiidu biir nag moo gën a tax ñuy wax maanaam doo wax lu safaanoo ak wéetal suñu borom subhanahu wa taala léeg-léeg ni ñuy dalee ci yenn daanu jël yi waaye ci sa biir pas-pasu xolit doo jaawatle yàlla ak kuddul yàlla ndax loolu moom man war naa mën a dal ku ne ba mu des murit yi ba mu des ab murit bokk ab jullit waru koo dal waaye rawatina ab murit ndax Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne moom lañ topp ñun lim gën a ràññee ko mooy tawxiid Sëñ Tuubaa lim gën a ràññee ko mooy tawxiid la ko kenn fekkut bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci foo xam ne mësee su koo gis waaye mësu koo jaawale ak boroomam subhanahu wa taala du ko jaawale ak moom mukk ñun itam bu ñuy jàngal nit ñi xam-xam moom ba ca gën mooy tawxiid moo jiitu ci xam-xam yi boo ko defee nag xam-xam yi fiq nu mu tuddati xam-xamu tafsir topp ca astaghfirullah tafsir moo ci topp waaw tafsirul quran topp ca hadis topp ca noonu la ñu toftaloo xam-xamu fiq ñëw xam-xamu tasawuf boo noppee yeneen xam-xam yi am njariñ yépp daal di ñëw loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne boo ngeen jógee bay jàng xam-xam na ngeen jiital xam-xam boo xam ne da lay tax a jege sa borom daal ci joxe misaal ne kal aqdi wala kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawuf wa kullu ilmin bi manaafi'a fi bu yooyu jàllee nag bépp xam-xam boo xam ne dana indi njariñ mel ne li ñuy wax ulumul alaat xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay la moo xam ulum lughawiyya la wala ulum baxta yi li ñuy wax ulum baxta mooy xam-xam yi nga xam ne dañ koy mën a jëfandikoo ci àdduna nii mën a xam nu ñuy defaree nangam lu mën di doon science li ñu tuddee science yooyu yëpp ay xam-xam yu loo xamante ne nii moo tax suñ borom di wax allazina ya'lamun waxana xul hal yastawi allazina ya'lamun wala allazina laa ya'lamun xam-xam yi am njariñ yépp moo ko tax di wax waaye xam-xamu diina nag moom mooy jiitu ci xam-xam yi am njariñ mu ngoog waaw weer joo rahmatu rabbi mu ngoog gis nga bi ko jiitu nga xam ne day wax ki nga xam ne mi ngi jaamu yàlla guddi gi taxaw di dundal guddi yi ci jaamu boroomam di wattandi ko yomul xiyaam loolu ku ko xamut ku jàngul xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasu doo xam loolu yaxsaru laaxirata wa yarju rahmata rabbi ndax wala laaxiratu xayru wa abqa moo tax lislaam falsafaam ci jàng ak jàngale bokkut ak yeneen yi ci des te itam nag àdduna moo mel ne xam nu ma ko mën a waxee tubaab yi ñoo doy waar dañoo xereñ
dañoo ñëw sàcc xam-xami lislaam ba noppi mel na ñoo ko moom. noonu la demee xam-xam yii ñuy dundale àdduna yii ñu tudde xam-xami àdduna yi nga xam ne mooy science bii nga xam ne moo développé yi yëpp tey. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la